Islam,
tera ponk borom yem ne te tanne dik ndir dara salat tan ken de to ta an la ilaha illallah wa anna muhammadur rasulullah wa iqami salat wa itai zakat wa sawmi ramadan tera ponk nak ken de ndiki wajan ponk dik ponkol hajonte mabadino ndax fop fop saytu ni as-salatu faridatun ala kulli muslim wa kulli muslimat min kulli yawmin julli farata'an ni kep amon julli ngori rabo ko ndew bep bes yengal fu ñal julli ni waxton bien fop garam akhwa ko julian ni julian 2h juliyu timis wala juliyu ge danaka juliyo lam waxtu metti yo afo gan ka anona julit ne fi ngir rek ndik te su gon na tan su tan asu tunge ye bari legi to juliy te rop diganti julit fu yefal yonante leyan in addis bay ka anona leyan to julit juliy afo gan yu sakanti nana yomal khiyam bayro am bu galatin safara bu lamte mas ala ko kum fi saqara qawl on dami abet nun wex kali in kat jul yogi aji ko khorol lel safara fawailun lil musallin umati nyali julit ge anona ka sagata julit fawailun lil musallin allazina hum anun an salatihim ka sagata saawone tulik an salati tulik den saawone ka sagantano sag nit bu jot on nan fa nit fi ci ngir ro ko fi tikal ngir ni sal mo so bonu bolo tu juli ya tu juli kiro fa nya rafet kar juli wa ga no gen di gen tu ma juli ko wara juli ya mo xotona fu mo anona ma rafa ko bindu juliyet inna salata kana ala almu'min kitaban marhuta juli waqtan waqt 2h dajik sonari no tax tayme comme sa xay mo ndata dani ala fajar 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 na salat khayr min nawm as-salatu juli khayr min nawm wa dal khayy ala salat am liali kep khona na khayy ala salat e ngari julio khayy ala fala e ngari yo jefo julio texew ngari teho kep xanan nana rek julit iman nen wo weyo no pour rek japp julit aji gi dawo nga to kep xat wat ne julit xano fok tok setan o man yaxsu an zikr rahman no kay lo setan khalim ar de no golian kep xa an wal ko xat julit ak de do gones fa fok tok iblis iblis nak war no telephone awara no ki jetaay bu julli fa julli giro sante ko lo ngi ga ga fop na waro min kato rog lay ga julli bi magna kep anona ko xora julli kiro rog jabe julli rog jabe xora ndax julli fa ko gëna gën nan ko xor ci ko gëna xé nan julli yoni yo ko fi am gëx gëge dara kon gem nga itno xel kep xana ko wara jul yi bu ngi ngir nda ko do ma yo ka bro ya insha Allah li ne ne da met na ko da jala astang bo bu xata kam xel ka tana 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 dal bu tibis ndogal su bu ram da ina ga na met ko le ka for le la ko ina do men ustaz na le ka for na ini na no jule kam yomal khiyam fo gen rab de gen ete labi pa dox labi kan xor de njul yi te ete labi de ngeli rek assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.